am na loo xam ne daanaka dox ndawawuñ ko gañewuñ ko mais adversaire bu ne am nañ ko kon préparation war ñoo jaaxal. da ngay dox si góom wala koy xaar parce que gis nañ bëri bëri bu doxee ci góom bi daan fay daan di faal daf leen di daal tey combat bi dafa laaj xaar wala dafa laaj dox ci góom. dañuy noonu waaw kon ñu pause xaar noonu. mu jar ko doog ñoom daan leen da ngay dox ci góom wala da nga koy xaar. daa sonn weexal ko. xam nga lu may wàccal ci suuf xoolal si suuf lay wàccee. bu dee ba laa bëgg ñu yëpp ko mu taxaw. voilà mais lan la wax yow. nee na mooy xale. nee na mooy xale. doo ko doole te moo gën a soxla. nee na def ma taxaw. mu fekk na fa. waaw léegi loolu laa bëgg léegi nag xam nga loo may mu ñëw laa ma dina ko mu def lii mu taxaw. nee na mooy gën a dama wax dafa leer dama ne ko pied droit ngay pied droit lay nekk boo ñëwee bu dee làmb ji jeex. maanaam kenn du fa nekk daal da ngay naan kii ngay def dañ koy jógee taf taf incha allah ba nga xam ne damay bañ mooy arbitre sifflé mu taxaw nag loolu lay bañ loolu lay bañ. arbitre sifflé mu taxaw. waaw comme loolu lay wax. est-ce que mën nañ xaar Tidiane Faye bu bëri woon ak Jaguar. non yëpp ñu koy nekkul lépp ba ma déglu ma dama ne la su may def damay bokk 10 te yóbbaale ko 10 rek baax na. 10 rek baax na 10 kenn rek baax na laay bokk yóbbaale. mais combat bi Tidiane Faye yéen ñaar boo leen si jugee est-ce que xam ngeen ni leen fi mu leen mën a yóbbu parce que tey ngeen doon roñ ci xale yi nga daan ñii daan leen moom tamit kasaale ko naka noonu tey làmb boole leen tey yéen ñaar ku ci daan tey làmb fan la war a mën a yóbbu parce que Tidiane Faye am na catégorie loo xam te war na faa mën a dugg daan di faal tamit kasaale ko naka noonu. waaw moom am na catégorie bu ko war a dugal waaye man wax dëgg yàlla def say morom ba rek say mas say naka rek ngay bëri kon loolu waaw léegi nag bu am loo xam ne nii actualité la te ñëpp xam nañ ne que Tidiane Faye dañ ko naan le professeur de Lamsar mais le professeur de l'arène ndax gis nañ ci lii nga xam ne nii bëri nga ko te dañuy gis à chaque fois saa yu suñu lambaamee ñun dañuy ñëw ci yow waxtaan ak yow ci analyse dañuy ñëw waxtaan ak yow ci débrief tey nag yaa ngi jëm ci combat waaye mënut a ñàkk am combat boo xam ne c'était un combat royal mu nekk ci bis bu mag mu nekkoon le 1er janvier 2024. Tidiane nga gis Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang ñu bëri bëri bu extraordinaire ci benn une minute rek loo ñuy résumé ndaxte mënul ñàkk professeur nga gis nga xeetu bëri yi fa am gis nga li nga xam ne ni moom moo fa am ci actualité ci bëri. non xam nga moom day bañ analyse bi moom comme day bañ analyse bi te man xam nga dañuy nii li gën a jafe si làmb mooy nga bëree benn nit ba pare wax ne nii laa ko bëree mbaa nit bëgg a def dara nga xam ne fii la jëm yàlla xam nga samay gëstu ñu ngi nii toog damay toog di kontaan gis benn booy muy def faay ma ne ko taxawal du nii loolu jagle na. dëgg la. kon nekk loo xam ne dañ koy xam ne mbaa ñuy dox ak moom. bu ma ñëwaatee mu gën a sax kon boo déggee mu ne damay wër di analyser wu ma kon du ma analyser ñoo ci yow. waaw loolu la pare ñoo la xam. waaw kon diggante combat Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang nekkoon na làmb joo xam ne dañ ko doon xaar bu baax a baax a baax booy Modou Lo nag fi ko gars yi doon fi ko doon xam ko maanaam fi ko li ko yebee yi def na ko. mooy bañ a daw fekki Boy Niang. taxaw xaar ko. ñi nga xaar ñëpp lañ indil problème. loolay problème bi léegi nag Boy Niang moom tamit li mu waroon def moom mooy bu dëggal ko moom dafa dëggal moom su combat ci xeex ci woon yoon. jël ko ba pare ku ne xam na ne bu nekk da nga attaqué ki ngay bëreel nekk ndaawa bu freiné moom ay coups mooy gën a dal say coups. ok looloo tax amee ak boo tax ñaari coups yi fa encaissé ouverture bi ak crochet bi moom moo ko fekk handicap est-ce que baax moom dafa fekk mu kaaw dafa jël ay coups. bi mu sëggee bu yàgg waaye bu xam Boy Niang da ngay gis ne bu jëlee tànk day siggi jël si kaw ñu si bë combat yi mu bëri daan yëpp day jël bal la day jël tànk suuf ba daw bal la si kaw. tax la loolu nag laa jël loolu la bàyyi. waaw waaw mais loolu nga si may léegi la ñuy jeexalee mooy ñëpp xam nañ ne que Siteu sa poulain la sa lépp la te fu mu toll nii amateurs yeeg supporters yeeg ñëpp ñu ngi wax ni que Siteu war na bëri combat royal parce que li mu wane si digganteem ak Lac de Guiers doy na waar loolu loo ci wax gars yi ñu ngi naan Siteu Modou Lo gars yi ñu ngi naan Siteu ak Balla Gaye Siteu Boy Niang loo ci wax. plafonné bi daal li nga yi may dégg. non plafonné bi maanaam amul benn mbër bu mag bu ko mën a fay. loolu daal bu dee bëgg dégg dëgg amul benn mbër bu mag yi mën a parce que tey jii nii mbër yu mag yi sax moom li ñu yor mbër yu mag yi xaaj bëri yor nga ne ci supporter Siteu Modou Lo maa la wax loolu dégg nga li ma la pare nga pour loolu yow. dama ne la non xaw ma ndax parce que man staff am dafa am staff boo xam te ne tey ñooy jëlal ay comme yoon waaye li ma wax dafa leer dama ne moom plafonné na fi mu war a yegg na fa ci gaa yi yegg na fa mën naa bëri yëpp ak dayoom waaw
kon daal macha allah waaw gars yi nekkul loo xam ne nekkul seen ñeme entraînement ñoom ñëpp dañuy entraînement parce que ñooy nekk ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dem am ay saxaanoo lu defet ñu ngi ñaan yàlla yàlla ko suñu borom yemale fii nii si ñoom te ñi nga xam ne ñoom ñooy dëppal ak ñi nga xam ñoo am combat génn si barki Demba Ndiaye ku mel ni kii CNG numéro 2 ñu koy ñaanal ndam bi jikko moom ay moromam ak doomu jàmbur waaw muy bëree barki Demba ak yële moom dañ koy encouragé bu baax parce que mun naa ne combat maa ngi doon préparé lamb ko daan bu baax la maa ngi doon préparé ay asiko gaa yëpp daal ay waaw gaa yëpp daal booy yi nga xam ne daal ñoo bëri si combat bi am victoire ak ñi nga xam yoo xam ne ñu leen di ñaanal daal yàlla jëlee ci ñu xam ne moom mooy ci daal waaw di woo mafia yëpp la Zamzala bi maa ngi koy woo mayaar yi ak waa Play bi waa Four bi waa Ay bi waa Saloua yëpp waa police bi ñëpp ñu ngi leen di jaar waa Tarkinda waa ñoom ñooy kër suuf la jox waa Café geeg waa ñëpp waa garab gi waa yoole yi ñëpp ñu ngi leen di woo xam naa ne yooyu am na ci parce que yii nga gis banderole yi nga gis nga xam ne ñoo ko def nii lii ñoo booy ñoo ko jóg te seen xaalis kon jeex na dégg nga loolu dégg nga ko Tidiane damay ñëw confirmer li ma gën a seet carrière bi mooy li ma wax sa tur rek xam nga loolu dafa am benn mbër sama benn rakk mbër boo xam te ne day ji dafa def lu am solo ndax nee na moom man maa njëkkee si jàppale yi muy suma rakk Baye Ndiaye waaw mooy njëkk si jàppale moom jënd na benn bolok nee na ma kii nii da maa ngi xaar ñëpp su ma étoile nee na mu si yoon bi waaw étoile daa war a ñëw nee na mu si yoon bi gars yi ñoom fëgg laa ñoom nees ñoom nees si yoon bi loolu moo xam naa ne sama diggante ñoom parce que suma kër laa ñoom la waaw ñoom si nekk ñoom ñëpp sama rakk bu laal mi ngi nii moom mais nag moom day seetu moo tax waaw ñoom ñëpp ñu ngi jaar di woo waa Tivaouane Lamsar ci bonne volonté yi nga xam ne tey jii nii ñoom ñoo nekk si koñ bi bonne volonté bi nga xam ne ñoo nekk si koñ bi nga xam ne ñu ngi def maanaam dara jël si koñ bi ñu ngi leen di ñooñu sama mbokk Diallo bi ci yi nag ñi nga xam ñoom laa dëkkal Diallo bi ci yii moom ñoom laa dëkkal ñoom lañ dëkkal ñun maa ngi leen di woo di saayane ko ñoom aaya ñoom grand Ahmed Kan ñoom Mbaye Sylla ñëpp daal maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ak Mor gaa yëpp daal maa ngi leen di woo ñoom ñëpp waaw di woo sama gaa yëpp nag ñu gën a jàpp ci combat bi waaw di wax waaw comme ñëpp rek comme ni ñu koy waxee rek ki nga xam ne moo nekk si koñ bi te dëkkandoo jàmm moo ci gën di woo suñu mbokk kenn bëggul mu ñëw jàpp ci combat bu baax a baax gars yëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp si ak si ñëpp daal ak président moom man du ma ko gën dama koy woo di ko ñaanal moo ko Maxime Bargane wax dëgg yàlla ñoom du ma leen wax dara parce que sama carrière dañ ciy joué lu bëri moo tax du ma sori su ma ci waxee rek day doy wax supporter yëpp maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ASC Alcante ETEL Booloo maanaam jàmm gën yëpp di ñaanal sama combat bi nag booy ci am combat ñoom ñu ci am combat yëpp yàlla dafa ndam dafa ñaanal buy gi Thier Fadam ñoom ñëpp maa leen di ziar di leen ñaanal ndam ci combat bi incha allah di ñaanal ñëpp jàmm ñu wàcc sax bi incha allah bi gars yi ñu daje rek incha allah bi le 6 janvier incha allah di gërëm waa presse bi nag bu baax parce que am na solo trop démb ngeen ko yëpp dégg ngeen ñëw di ngeen ziar bu baax loo koy yóbbante